asalaamaaleykum yéen ñi suivre seen bi di Albasir TV maa ngi leen nuyu te leen ziar bu baax te leen dala jàmm seen bi di la wax ne bu dee yaa ngi doo gis seen vidéo mën nga abonné ci seen bi te xam ne seen vidéo yi am solo rek la ñuy def. askanu Sénégal yéen a gis jaay doole gi nga xamante ni ñu ngi koy teg ci kaw ndoggal Ousmane Sonko. askanu Sénégal yéen a gis ni nga xamante ni noonu la régime bi bëgg a faagaagal Ousmane Sonko. askanu Sénégal yéen a gis ni nga xamante ni Macky Sall def na ko pour Ousmane Sonko bañ a fekkee 2024 bañ a bokk ci candidat yi. askanu Sénégal kon nag yéen a ci des leen war moom xam ngeen ko leen mën a may résultat xam ngeen ko duñ fi nekk di wax dara wala ñuy tudd dara réew mi dafa doy waar mooy loolu. mais nag di fàttali rek Mamadou Dia Senghor daka sàkkaloon pexe ci lu dul dëgg xam ne kii nii am na vision bu baax mën naa dafa réew mi rek opposant moom la mu faagaagal ko moom Mamadou Dia tëj ko prison comme même chose li ñu def Ousmane Sonko bis buñ ko seetaanee nii bañ Sonko mais ñu wàcc ko ci prison bi ne gis nga ñu ni ko defeere nañ ko maanaam l'histoire va se répéter. xam nga yaa ngi dégg démb nee naa leen juge bi ko waroon déglu muy Maham Diallo démb la ko waroon déglu mais dañ kaa rapporté ba lundi 11h lépp pour nelawal xel sénégalais yaakaar ne ñun bu ñu xeexee ñetti fan wala ñeent dañu bàyyi lépp pour loolu la. kon nag dina leen wan ne ñun ñetti fan ñeent taxul ñu bàyyi nañ organiser affaire yi xam niñ koy jaaree ak xam nañuy def jàmmi Ousmane Sonko mooy jàmmi Sénégal. bu amul jàmm ci Sénégal bu kenn am jàmm ci Sénégal di xaar nag ñi ngi xaar ñenn ñi nga xam ne mën nañoo arranger mbir mi ñu jug dox ci tànk jàmm.